Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalifa général des Mourides ni mu ko baaxoo defee ci weeru koor yépp ginnaaw bi ñu teeloo njàng mi ci tàkkusaan gi bañ ñaan bàyyeekoo na fii ci résidence Khadim Rasoul ngir ñëw ci grande mosquée bu Touba ci àllarba ji dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci kooru 1443 ginnaaw gàddaay gi dëppoo woon nag le 20 avril 2022 ci liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moom lañ fi amal ci biir weeru koor gi Serigne bi mu ñëw ànd nag jëwrinam Serigne Moussa Nawel ak yeneen kilifa bi ñu agsee kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey daayira Muxaddamatul Xidma dalal nañ sëriñ bi ziyaare ko présenté ko mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi noonu it lañ ko leeralee mbooleem liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di amal ci jumaa ji même bu dul weeru koor mu jëm ci cetal barab bi saa su ne ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee loolee nag ñu ànd ceeg soxna yu pasteefu yoo xam ne lépp leeral lañ ko sëriñ bi waaye it leeralaale ko ndogu yi nga xam ne bés bu yàlla sàkk moom la ñuy baaxee mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ñëw fii ci grande mosquée bu Touba ngir dogee fi seen koor gi fan yi ñu génn bis bi nga xam ne moom la waa daayira Muxaddamatul Xidma amaloon mu nekkoon ak tàggatu guñ doon jagleel imaam yi xutbakat yi noddkat yi loolu yépp leeral lañ ko sëriñ bi ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom sëriñ Bassirou xalifa général des Mourides santaat na bu baax a baax daayira Muxaddamatul Xidma ci pasteef gi taxawaay bi nga xam ne saa su ne duñ dañ di ko amal ci grande mosquée bu Touba feddaliwaat ak kóoluteem ci ñoom waaye daal leen di ñaanal. ci jumaa ji ci weeru koor gi mu jëm ci wàllu ndog yi mooy lii ngay gis am na yeneen nag yu ci dolli mooy diggante tàggat yi ñuy tàggat ilimaan yi ak noddkat yi ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu boobu moom it def nañ ci ay yoon ci biir koor gi wàllum cet gi sa yàqu ci dara ndax soxna yi nga gis kenn ku nekk ak kuréel la jiite boo xam ne juróom-ñaari fan yëpp bés bu nekk am na ñu war a fay si ñu koy jiite ñoom ñëpp ñu ngi di toog teewee liggéey bi mboolem liggéey yi nga xam ne sëriñ bi joxoon nañu ko itam liggéey bi yàqu ci loola dara ñu ngi sàmmante ak moom yëpp di ko defee ni ñu yaakaar ne noonu la ñu liggéey di ñaan nag nga yàgg fi lool te mu ànd ak wér di la xamal ne daal dara taxaw lépp ñu ngi tàggat yi ak ndogu yi ak cet gi ñoom rawati nañ ci ñoom dañu gën a sàmmante ak ñoom teewul sax bunt bu ne bu ñu noppee bu ñu teggee nii ñi doon teg bu ñu teggee rek ba dañoo natt de danañu ko raxas ba mu set wecc waaye loolu nag sàmm teewul bis bu yàlla sàkk dana am ñuy xëy si bu ñu xëyee bariwaat liggéey bi ñu koy toll nañ ci ñeenti téeméeri nit juróomi téeméeri nit ak fanweer ñoo fi xëy ak juróom ñoo fi xëy bis bi moo fi xëy bis bi ñi fi dogee nag dana toll ñeenti junni juróomi téeméer ba juróomi junni par bis ñii daal la liggéey bi demee si salli wa sallim wal tubarik sarmada ala allazi sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskur fil muqaddamati rabbiya wa huwa allazi sammaytuhu bil badri ya man qabilta bismaka badri yallahu ya man la ilaha khayruhu ya man atani duna khayrin khayruhu salli wa sallim wal tubarik abada ala allazi taqdimuhu minka bada wa huwa allazi sammayta bil bahri
انتهائي وكن معيسني بحق العزبلة وانشر علينا بركات البسملة وسل يا رحمن ولتسلمي على النبي حبيب كل مسلم وهو الذي سماته مدير